بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه yonent bi nee na temps bi ñuy wàcce ci moom waxal nit ñi ni du yow rekk ay yonent ne booba fekk na xale yi fu ñuy jóge rekk dañuy daw ñëw ci moom dañuy daw ñëw ci moom mooy seen maam mooy seen xarit buñ ko fekkee muy julli sañu war ko seetal loolu buñ ko fekkee muy julli sañu war ko te dootul bouger ndax bëggul ñu daan bu ko defee dafa fay nekk noonu ba ñu wàcc ko mu soog a continuer julli moo tax nee na bi ñu wàccee aaya boobu ak aaya bi ni mu tiise nee na bi ñuy ñëw noonu ñuy dawee di ñëw bi yoon defuñu ko dañu ko dànd xaw ko ñeewant ndax dañuy jeneer sunu maam bu baax bi anakan moo sévère ba di ko wax lu mel ni looloo tax moo tax xaleel am na solo danga koy teel a xamal ku yàlla boo ko xalee te xamal ku yàlla bàyyi kook yàlla nag moom mooy xam fu muy jaar ba defal ko fatxu ci dënnam waaye boo nekkee di ko gëddët nangam te dafa am na mag ñu nga xam ni benn xaleel mënul nekk ak ñoom maa ngi koo fàttaliku benn bés ñuy yóbbu Sëriñ Babacar Si muy gàmmu ji ca jumaa ja waaye boobu buñ ko xasee yóbbu ba mu nekk foofa dañuy génn parce que mbumbaay may tax waaw te jumaa ja mbumbaay amu fa waaw bi nu génnee nag ñu ne dañuy dem ci mbumbaay mi mani leen dégg naa ci jàkka Maodo am na ku ñu faa wax Alaaji Rawaan te nee ñu du nit nanu dem seetaane ko yàlla xam na ko ñu daldi àndandoo rek dem bi ñu ko gisee dafa woon nañ ni du nit ndax dafa tëy kanam gi dafa tëy dafa raglu moo taxoon nu seetaane ko waaye bi ñëwee ci buntu jàkka ji ñaari góor a nga fa taxaw benn góor ni acca dox leen waaw dinu dàq beneen góor bi ci des ni ko te nga leen bàyyi parce que àdduna du noonu wax ko lu mel na xeme mosoog nuy bàyyi nu dugg ca biir jàkka ji pour wax la ni am na ñoo xam ne xamuñu nañoo yare ça il faut le dire mu mel na mag ñi ñaanal nañu ko jigéen ñi ñaanal nañu ko xale yi ñaanal nañu ko ñu soog koy denc waaye biñ ko dencee rek la crise bi commencé kenn amatul jàmm crise ba mujj lekk ñëpp ci la ñëpp dee waaw pour wax la ni li Maodo wax ni loo ni yàlla dugal seetaan na lu ko yës loolu moo nekk su ko defee nag ndono laa ngi fi bu fekkee ci wàllu xale yi la ndono laa ngi fi bu fekkee ci wàllu jigéen ñi la ndono laa ngi fi bu fekkee ci wàllu góor ñi la ndono laa ngi fi metti na nag parce que ñoom ñëpp ci la seen bakkan jeexe waaw ba fa mu gën a mettee te mooy bu Ali ibn Abi Talib gis ngeen la ca nekk waxuma la ca xew de parce que lu xew dafa xew mais la ca nekk yéen gis ngeen ko waaw ci dundam nag booy topp meloom léeg-léeg di nga dem ba comportement daf lay agacé amul werante parce que koo xamul philosophie ba mu jeex boo ko àttee rek dana am jamono mu jaaxal waaw loolu mooy li ci nekk te Sayyidatuna Ummu Salama wax na ko bés jabaram la ndax dañuy wax ni bu ñu sañoon ñetti jigéen seen jeexit mooy wéy ci biir jigéen ñi ila yawmi liqa jigéen ji ñuy wax Fatima bintu Rasul
jigéen ju ñuy wax Sayyidatuna Aïcha dégg nga ak jigéen ju ñuy wax Sayyidatuna Umu Salama ñoom ñett bu jigéen ñi jariñoo seen mbir rekk yépp dafay baax ndax Sayyidatuna Umu Salama dem na ba pousser yàlla mu organiser jigéen ñi seen autonomie te parce que taxul wante dafa xam dëgg te dëgg gi ci crise la ko jële ndax dafa taxaw ak yonent bi di waxtaan ak moom waxtaan bu yiw ba yëg ci xolam ni kii may waxtaanal ndeke mooy sama jëkkër waaw mbégare googu mënatu ko supporter te bu jëkk daan na waxtaan ak moom waaye loolu mësu ko dikkal muy waxtaan ak yonent bi ba mujj mu xam ni ki muy waxtaanal mooy jëkkëram xam nga mbégare googu ëpp na fi mu ko yëgee noonu rek si na Aïcha ak si ci seen kaw yonent bi ni ko fa tegg ànd ak si na Aïcha teg dem yoon seetal loolu xam nga bu doon doomu Sénégal daf koy dab ak yéen maa ngi ko wax xaañ ko daf koy xaañ moom defu ko mukk dafa dem rek tëju ci néegam waaw di xalaat ba gis ni ndeke polygamie aada la aada jur a tax la waaye aada la du xaqiiqa mukk couple rekk mooy xaqiiqa mu jàpp loolu waxitam ni Sayyidatuna Aïcha cofeel gi ko yonent bi sopp bu ñu ko dimbalewul mu géré ko na mu ware l'islam bi dana tas te kenn mënu ko cee dimbali lu dul jigéen ñi moom parce que am na xarit yu góor ñaar la ci am yonent bi ak papa mais ñooñu mënuñu ko dimbale pour mu gérer cofeelu yonent bi ci moom nag mu ni dana ko dimbale ba ñu gérer ko lu ko mooy àdduna dana tukki ndax lii yonent bi def léegi bu ko keneen defoon dinañu ko jàpp mu nekk di ko liggéey nag di jege si Aïcha xam ne amul xarit bu jigéen te jigéen bu ne soxla nga xarit bu jigéen surtout boo dee sëy bu la dul yàqal waaw ba mu demee mu topp ko bañ ko bañ ba kenn xamul tawfiq bu ko ci borom bi defal mujj na Sayyidatuna Aïcha lu mu bëgg a wax Sayyidatuna Umu Salama la koy wax seetal loolu mujj Sayyidatuna Umu Salama ma ngay mooñe ci biir néegu Sayyidatuna Aïcha tàng bu yonent bi déggee ni ñoom ñaari ñu nga fa rek foog mu ñëw ndax ñaari jabar yu déggoo jëkkër daf leen di ragal maa la ko wax waaw moo tax bu ñu wéetee rek mu ñëw benn bés mu ñëw rek Sayyidatuna Umu Salama takk wax rek ne alquran jox ñu sunu àq loolu kenn mësu ko dégg yonent bi xamatul lu muy wax mu ŋaan yàlla gaawantu ni nañ ko wallu nañu wallu Umu Salama nañ ko wallu nañu organiser jigéen ñi seen autonomie ca la ñu wàccee innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat lu ñu jox góor ñu jox ko jigéen seetal loolu mais bañ ci jógee yonent bi ni buñ ko organiser wul àdduna tukki xamal ni yëf yi yombul
mais itam foog nga topp ko boo ko toppul doo mën a organiser sa bopp ah te ku sa baatin dimbalewul sa baahir du la dimbale loolu mooy li ci ne yonent bi nag ni nañ leen organiser moo gën looloo tax mujj wax ni néegu sëy ñaari lal rekk a fa jekk lal bi ku jigéen kiy tëdd bu liggéeyee ba sonn lal bu ku góor kiy tëdd bu liggéeyee ba sonn waaye tuddul la ca des de waaw tudd ko nga dal di gis nag ni tëraay yu bànneex boog li Maodo ni wes la waaye du njëg tëraay yu wes la waaye du njëg waaw am na ñoo xam ne defe nañ ni bu ñuy takk jabar rek pour tëraay yu bànneex a tax te du njëgg mukk xam nga luy njëgg góor ak jigéen ànd ñaari at kenn ku ne yëg ci boppam ni jikkoom rek defaru na waaw kooku mooy njëgg kooku mooy njëkk waaye li ci des am ca doom ak tëraay tëdd ak moom tëraay yu bànneex yépp wes la ci de moom doo ko wax xam nga moom il est comme ça caaxaan baaxul moom daal ñaari lal la wax nee na bu lalu ñetteel amee rek iblis a cay tëdd waxul iblis ci boppam daf lay yëgal ne tànt bu ci tëdd te àndul ak sagoom iblis utilise ko bàjjen bu ci tëdd te àndul ak sagoom iblis utilise ko xarit bu ca tëdd te àndul ak sagoom iblis utilise ko moo tax couple dañ leen di may jàmm moo wax la ko waaw dañ leen di may jàmm waaw njëgg mooy jikko yi jigéen ak góor bu ñu àndee ci néeg war na bu ñu amee ñaari at kenn ku ne sant morom ni ko sama jikko yéwén na ngir yow waaw waaye am na ñoo xam ne xamuñu loolu xamuñu ko waaw ndax ci takk jabar naan ñëw boo gisoon sama gel ba na taat wa toll seetal loolu àdduna bu tukki te yoon may na leen ngeen ànd téeméeri at te bañ a jaxasoo yoon may na leen ko bu fekkee seen jikko ngi defaru rek yoon may na leen ko waaye am na ñoo xam ne mënuñu ko mukk